ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نشهد أن محمدا عبد الله ورسوله bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di balu xaq say bale xaq di sàkk si yéen ñaan sa di leen ñaanal di leen sant bu baax ci taxawaay bu mag bi nga xam ni taxaw ngeen ko démb ci suñu bis bi nga xam ni bisu naqar la boo xam ni bisu mettit la nattu la bu ñu yàlla tegoon muy démb tey ji waxtaan wi moo doon ñu àggale sunu tomb bi nga xam ni moo weesu ñu defoon ko ci nodd waaye xam ngeen xew-xew bi nga xam ni moo ñu dal muy kenn ci ñun muy imam Alioune Diouf jóge fi kon war na ci lajña bi ñu waxtaan lenn ci loolu ndax xew-xew la ñu teg ko ci ñaari tomb ñu waxtaane li nga xam ni mooy xew-xew bi mooy dee ñu war ko waajal ñu waxtaane ko ba ca tege ñu waxtaane seede yi nga xam ni malaaka yi tey ji dinañ wàcc ci jumaa ji ngir bind ko ñu seede ko sa lépp di dëgg waxtaane jàng gi nga xam ni war nañ ko jàng ci xew-xewam bi ndax man li ma ci gisee mooy bi fi mu amee ba tey ay njàngit yu bari la te buñ ko toogee waxtaane ko kenn ku ne si ñun war naa am lu mu ci jëlee ci dund gi nga xam ni moo ko dese as ndéew ndax ñun ñëpp ni ko kenn si ñun waxe woon mi Cheikh Ibrahim ni tëraayam bi kenn nangu ko faa wuutu te ñun nit kenn ku ne nag am na ci cër bis bu ñëwee day daal di agsi ndax ajuma bi paase rek moom mooy ki nga xam ni moo ñu jiite loolu moom ku mu waarut man xam ma ci yow dara ajuma bi paase moo taxaw ci minbar bi maa ko noddal mu julli tey anamu ñibbi na barsax waaye nag ci anam bu rafet bu dal xel kon ñu bañ koo cuqatee waxtaane ko nin ko toftalee ndax dee moom mooy mbir mi nga xam ni ahlu sunna dañ koo melal ndax dee mooy lan dee mbir mu ñu mën a laal la mun mën a tëg bët ku ko xamul ku ne am nga ci ay firnde yoo xam ni war nañ ko teg nañ ko bët moom dee moom ahlu sunna ci aaya bi yàlla di wax ni borom bi di wax ni inna mawta allazi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum naka dee gi nga xam ni da ngeen mel ni ku koy daw na ngeen xam ni dee googu aji daje ji ngeen ak moom kon dee du lu ñuy daw dee anam gu jot anam gënee la mën a tàbbee ci am mbir sa bu ñëwee changé lépp moom la borom di wax di xalaxal mawta wal xayaat borom bi moom moo bind dee bind dund melawum woowu nga xam ni bu dikkee yow mi si doon sikk saaka yow dootoo ko sikk saaka melawum woowu lañ tuddee sifatul wujudiya mooy melaw woo xam ni luñ mën a laal la mun mën a xool gis ko la muñ mën a xam la moom dee ëllëg yowmal xiyaam suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na addis bu mu ci indi pour melal ñu dee ban xam ni dee mbir la moo xam ni mbir mu jëmmu la ndax yonent bi si benn addis dafa wax ni ëllëg yowmal xiyaam yàlla dina jël dee def ko ba mel ni am kuy mii mooy xar indi ko ci ba ci diggante àjjana ak sawara mu daal di woo waa àjjana ni leen xam ngeen kii
ñu ni ko waaw xam nañ ko de xéewal gii de moo ñu ci jotale bu dul woon moom duñ ci jot mu ne xàmmee ngeen ko nu mu tudd ñu ni ko kii mooy dee mu woo waa sawara laaj leen ñoom it ni xam ngeen kii ñu ni ko waaw xam nañ ko de mbugal mi yépp moom mooy tax bam dal ñu mu ne xàmmee ngeen ko xàmmee nañ ko kay mooy kan ñu ni ko moom mooy dee ya suñ borom subhanahu wa taala ni ko deqet rendi daan ni waa àjjana sax leen ci seen xéewal googu dootu leen fa jóge daan ni waa sawara sax leen ci seen mbugal moom dootu leen fa jóge kon waykat ba waxoon ci dee moom daan ni al mawtu baabun wa kullu naasin daaxiluhu laysa si'ra ba'da al baabi maddaaru mu ne dee de moom buntu la boo xam ni kenn ku ne ci nit ñi def na ca dugg kenn ku ne ci ñun def na dugg ci buntu dee moom mu ne man layta si'ra ba'da al baabu maddaaru ay man lan mooy samaw lay ginnaaw sama dee ginnaaw bu ma deelee ban wàccuwaay laay am ban kër laay dëkke mu ni daaru jannatun xuldin in umiltu biha urdi ilahi wa in xussirtu fal naaru mu ni ñaar rek la moo mën a am da ngay dëkk àjjana maa nga dëkk sawara moo tax mu ni sa àjjana moom këru saxwaay la mu ni àjjana moom kërug saxwaay la waaye sawara rak kërug saxwaay la waaye man xamuma ban laa ciy dëkkee fii ak man jëfuma jëf joo xam ni dina gërëmloo sama borom ngir mu dëkkal ma àjjana bu ma defee jëf joo xam ni nag jëf ju mooy sama borom la mën na maa dëkkal sawara moo tax mu daan ni huma maxillaani fal naasu xayruhuma fanzur li nafsika ma anta taxtaaru mu ni kon ñaari kër rek moo am muy kërug àjjana ak kërug sawara bu ma defee loo xam ni sama borom gërëm na ma dina ma dëkkal kërug àjjana waaye nag bu ma defee li nga xam ni ab safaan la fu may dëkkal kërug sawara kon nit ki loolu waykat bi wax muy ay genneeku yoo xam ni nit ki war na koy genneeku saa su ne ci boppam xam ni moom dee kenn du ko defal kenn du ko defal kenn ku ne yaa koy defal sa bopp sa buñ la fa dugalee sa bàmmeel la nga jëf kese nga fay fekk sa yàlla bu boobaa yàlla nañ dajee yërmande yàlla ak njéggalam yàlla nañ ko yàlla defal ko suñ imam bu baax bii nga xam ni moo ñu wan ginnaaw alxuraan ñëw mel ni ku ñuy fàttali mu ni wa anzirhum yawma asrati is xudiyal amru wa hum fi xaflati wa hum la yuminuun mu ni yonent bi xuppeel sa jullit yi bisu pertanga boobu bis ba nga xam ni képp koo xam ni jaaroo fa la sa borom jaar yow yaay aji perte ji yonent bi dañuy xuppeel jëme ci bis boobu muy bis yowmal qiyaam si naka ci bis ba nga xam ni kenn ku ne xaq yi dinañ ko delloonte ndax yowmal qiyaam kat bu leen jàpp ni lenn moo ñu fay gaar lu dul xaq yi amante suñ diggante ñun ñuy jullit yi delloo googu ñu koy delloo xaq yi moom moo ñuy gaar yowmal qiyaam mooy li nga xam ni ëllëg yowmal qiyaam moo ñu fay yàggal naafeq yi ñu sippi leen ñi nga xam ni ay yéefar lañu weddi nañ yàlla ñu fay leen ñoonu lañ tuddee way perte yi moo tax ñu tuddee bis boobu bisu perte bi ndax moom yowmal qiyaam bari na ay tur yoo xam ni alquran tudde na ko sa benn bu nekk am na xilla boo xam ni tax na ñu tuddee ko bis boobu xam naa benn bis dinañ ñëw ci waxtaane tur yi nga xam ni moo am ci yowmal qiyaam ak lu tax alquran tuddee ko ak loolu naka lañ ci mën a déggee kon muy bis boo xam ni
muy de moom dee muy loo xam ni kenn ku ne war na koo waajal ca xam ni nag day bette niñ ko waxee rek ajuma bii paase suñ imam moo ñu jiite tey anamu moo nga sa barzaq si keppaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si keppaar xaadim rasul yàlla na ko yàlla teeru fay ko ngën gi fay ndax moom kat wax dëgg yàlla képp kuy seede nit dëgg rek xam ngeen ak mbaax moom amoon na ci ba mu doy sëkk kon dañuy soppandiku waxtaan xamle kan moom ñu mooy hadis bi moo ñu kar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa na wax ni ashkuru maasina mawtaakum tudd leen seen rafetu way faatu yi tudd leen seen rafetu way faatu yi muy seede boo xam ni dañ koy seede ci moom sa yàlla képp tax ñu nit ñu war cee jànge ndax moom imam ku ko xam ni nit ku set la woon ku ko xam nit ku sell la woon ku ko xam nit ku baax la woon ak ku ko xam nit ku noppi la woon bari waa ne foo koy gis ci mbooloo ak kaalaam ngay gis rek mu teg ko ci gémmiñam lan lay wundu mooy ak noppeem da ko doon mandarga ba di ko mandargal bu dee dox ci nit ñi bari waa ne fu ñuy toog di waxtaan bu ngeen nekkoo imam gis ngeen kaalaam mu teg ko ci gémmiñam ak noppeem am na ñaata la taxaw fii di xutba bay jooy yéen ñëpp ngeen seede ko ñu seede ko ba ci jullik tabaski korite gii mu mujjee jiite rangooñam sax dem na bay génn waaye ak muñ daa muñlu ba àggale xutba bi loolu lan lay firi doon na waajal boppam ndax jooy moom daa am rek lu koy waral sa xam ngeen mag moo xam ni da ngay jaamu yàlla bay jooy li koy waral ñun ñëpp xam nañ muy moom kun ak noppeem ndax ak noppi dafa bokk ci yi nga xam ni day sos ak wilaaya dañ ciy tagg ak wilaaya moom nit ku baax la woon ak mbaaxam foo koy xame toog naa moom ay yoon mu ni man de jéggal naa ñëpp wax na ko ba tàyyi képp ku mën a ku daan fekk ay jataayam daa nga ko dégg ci moom ni moom te jéggal naa ñëpp jéggale nag moom ku baaxul mënoo ko jéggale ku baaxul mënoo ko moom da daan wax ni jéggal na ñëpp ak lu ko waay nit mas a wax danaan jéggal naa ñëpp moom imaam ku bëggoon sëriñ bi la woon muy Cheikhul Khadim ba taxawaayam bi nga xam ni bi dogal bi accès si ñun ba nin ko yóbbee Touba lépp lan lay firi mooy ku bëgg Cheikhul Khadim la woon ku bëgg xasida yi la woon ndax keroog alhamdulilah waaw ku bëggoon Cheikhul Khadim la woon kenn ku ne si ñun am na lu mën a seede ci loolu ndax bu la masaana gis nga yor ak xasida yaay sëriñam ba keroog ak xasida rek bu la ko masaana gis nga yor ko yaay ak ab sëriñam waaw mooy li sëriñ bi wax ni da koo ànd ak moom mu dugg si oto mu tuddee ko murid saadix lam ko doon jox mu yokkal ko ndi baatu murid saadix boobee te loolu yombut ndax ku liggéeyal doomu sëriñ bi la sax xam ngeen ni sëriñ Tuubaa kat buñ ko doon jàpp dan naan sëriñ mooy sëriñ Saliou ndax mooy jëmmam ji fi mujj sa sëriñ Saliou kat moom mas a liggéeyloo murid yépp sa ku sonal sëriñ bi la woon wax naa ne waxuma la dara rek mais benn waxtu woo mas a sonal sëriñ Saliou rek dunduk àdduna la waxantumaak nga nekk ak moom ba mu wàcce la kon moom imam
ci ay seede mbaaxam keroog bi ñu koy denc la fa teew ci wàllu Mbàkke ak Faal te ñooñu ñaar ñooñu foo leen gis xam ngeen liggéeyu sëriñ bi la fa teew si deretu Mbàkke ak Faal kenn xamul nu mu toll ñii ñu àndaloon seede lañ ci ña fa teew ba doomu sëriñ Saaliw suñu tuddee sëñ Jiili Mbàkke moom moo ko taxaw gu ma sëkk ak yeneen Mbàkke yam ko àndal yépp muy nit kooku lan lay seede mooy liñ wax ni ku bëggoon sëriñ bi la woon sa kon yoon wi def na ci laal na ci empreinte am kon mu nekk nit koo xam ni nit kun war a xam la waaye nag gars yi imaam nag ku yeewu la woon ndax daa am xarit gis ngeen te yooyu yëpp li may wax yëpp firnde la loo xam ni ci lañ yonent bi doon tettaloo ndax dañoo tànnloo xarit tànnloo yi àndaale bisi démbam bi ku ko fekkee xam ngeen ni imaam ku jokkoon ak mbokk la bisi démbam bi ku ko fekkee di nga xam ni imaam ku jokkoon ak mbokk la te jokku mbokk kat ak jokku dëkkandoo kat si diine la bokk yonent bi dañu koo sant ni na ngeen jokk mbokk na ngeen jokk seen kóllëre na ngeen jokk jaar mooy dëkkandoo kon imaam bisu démb bi lan lay tekki moom kat li mu jàngoon sa daara ja ku ko doon dund la mooy ku jokk mbokk la koñ ba ma dëkk man fala maa ngi moom ñoo dëkkandoo ndax imaam man damaa bokk ak moom lu bari ndax maa ngi moom ñoo bokk jébbalu sëñ Seex Saaliw mooy suñ sëriñ maa ngi moom ñoo bokk buntu sëriñ Tuubaa moo taxoon man ma def ko sëriñ moom suñ koñ bañ dëkk amul kër gu nekk foofu ku dee am na ku fa dëkk bu amul gan keroog dem sa koñ boobu nag murit ak tiijaan ak amul lenn ba ci suñu mbokku tiijaan yi nga xam ni ñoom it ñu baax lañ ndax dañoo taxaw ba dañoo topp ba Touba taxaw ba foofu seen kër yi si nga xam ni ñoo bokk ak ñoom dëkk kër yëpp lañ ubbi xéewal yi di kii gan yëpp am fuñ dal jiite na ma suñ bokk tiijaan yi nekk foofu ànd naa dox nañ ba tàyyi mu ñëw ñoom ñu jiital ko seen kanam julliloo ko loolu lan la dëkkandoo gi mu doon sàmm di ko jëfandikoo loolu la waaye bisu démbam bi firi na ko te loolu lépp ñun ñëpp loolu waruñu koo xool nii rek mu jàll dañ ko war a jàngat ngir ñuy jox suñu dëkkandoo yi ndax dëkkandoo mbokk la bisu imaam démb bi imaam xamal na ni moom ku doon jokku mbokk la ku doon jokku dëkkandoo yi la ñun ñëpp xam nañ ci man moom dëkkandoom laa fële ñu dëkk ñoo doon kon ak keneen koo xam ni dëkkandoom la sa nekkee côté boobu boo ñëwee rek di nga xam ni imaam ku doon jokk la ni ma ko waxee ba ci kër suñu mbokk chrétiens yi démb sax ñoom dañoo ubbi seen kër ñaari bunt yëpp lañ ubbi seen saal yaag lépp loolu lan lay firi jokk ba jokk koo xam ni bokku leen religion waaye teg nañ ko foo xam ni fu kawe la ndax lan ay jikkoom ay meloom ak mbaaxam malheureusement ñun duñ xam ku baax il faut mu jóge fi rek ñu doog koo xam loolu rek mooy suñ cat ñun sénégalais waaye nag sénégalais nag ñu baax lañ ndax lépp lu mu leen mas a defal démb rek fay nañ mu nekk ci mu tànnal ñu nag mooy dëkkandoo mu tànn xarit bu baax gars yi na ngeen wut xarit ndax nit ñi ñaanalatuñ kenn de sa lépp loo bañ ko lépp loo bëgg na nga ca nekk sa bopp moom kan la tànn muy Serigne Bara Fall Serigne Bara Fall xarit dëgg ngoo ku ngi wuti xarit dem lay wuti xarit bu mel ni Serigne Bara Fall xarit la boo xam ni démb bi mbir mi amee Serigne Bara dafa wax ni biñ commencé jàng alxuraan am ku jël kàddu gi mel ni kuy dugal ay karoot Serigne Bara ak fullaam nga fay jaan nga muritam nga dafa taxaw daal ni bëgguma dégg lenn lu dul xasida alxuraan tur yàlla bu mi di jot bu mi di jotee ñi mënta bañ a wax nañ tënk seeni kàddu ñu añ buñ añ jotee nañ jàng xasida ba fajar baa fuñ ko yàlla yamale looloo fa xew noonu lañ ko doxale ba mi di jot mu
am kaddu yi imaam yi fa nekkoon ak sëriñ sa kenn ku nekk jël kaddu bi mu jëlee kaddu ba pare sëriñ Baara ci fulla gaag fayda gaag murite ga mu continuer la mu waxoon indi xéewal yi bi ñu añee ba pare kuréelu xasida yi ndax xam ngeen imaam kat ku bëggoon xale yi la rawatina xale bi durus baa xale bi nabi ci xasida waaye nag xale yi ñoo ngi leen di sant foofu ngeen teg seen tànk fala bu leen ko bàyyi bu leen ko bàyyi de foofu la neen ko fa teg bu baax durus xasida jàng alxuraan def lu baax liggéey fonk say waajur bu leen ko bàyyi de suñ xale yi am nañ ci ñoom yaakaar yow tax yàlla na leen yàlla sàmm yéen mag ñi ngeen di ñaanal xale yi ndax xale yi kat kenn ku nekk si ñun dangaa ñaan yàlla mucc say doom wan la nga mujjee say doom nga jiitu say doom sa bu boobaa buñ leen tegee si yoon wii ñu teef yoon wii ñu tege ba ban wan leen ginnaaw suñ xel dina dal ndax kat buñ tollee si jamono joo xam ni portable ak internet lañ teg si kanam buñ gisee xale yoo xam ni am nañ pastas béebu nan leen jàppale di leen ñaanal yàlla ñu dëgër am xéewal goo xam ne dinañ ko suturoo am ak mbaax yàlla saxal leen ci baax ndax képp koo xam ne wan nga leen ginnaaw yàlla man laa deel ci xéewal yooyu kon kuy ut xarit na nga ut xarit bu mel noonu ndax bari waa na ay àndandoo wax naa leen imaam ku am àndandoo la ndax mooy taxawaayam boobu waaye nag xarit bu mat xarit moo tax affaire bi réussir ndax buñ bàyyi woon kenn ku nekk sa la ko neex booba la ñuy wax kenn ku ne wax la ngay wax ñu ci affaire ba jeex ndax njariñ la koy jariñ mooy alquran ji mooy xasida yi mooy turi yàlla yi ñu def moo koy jariñ sa barsax moom la ñu sëriñ bi waxoon mu ni képp koo xam ni wane nga fi ginnaaw buñ la doon waxoon loo gën a bëgg da nga naan dellu àdduna def ci benn jaam yàlla doonte ak xéwal ndax nit ki bu demee barsax li nga xam ni moom la fay soxlawoo du dara lu du ñaan sa bokk yi xam ngeen ni suñ dëji naanalutuñ kenn man dëji ma gis bu imam bi man ba ma ko gëjee gis kenn xamul lu mu doon bu imam bi nii ba ma ko gëjee gis xamuñu lu ko doon moo tax ñun leen bu ngeen di wut te leen moo ko may ginnaaw bi mu amee àndandoo yi rafet xarit bu baax moo ko may bu taxawaayam matal jëmmam def devoiram yàlla na ko yàlla yàggal si kanam si ginnaaw imam ba man koo taxaw di ko ñaanal bu baax a baax kon loolu mooy nit ki buy tànn na tànn ku baax xaritoog moom ngir lii mënta ñàkk bu xewee li nga xam ni moom bëgg na ko moom mu mottalil ko mu defal ko kon mbokk yi naka la ñuy jàngee ci lii lépp kon mbokk yi ñu waaj kenn ku nekk na nga waaj buñ jëlee lii lépp teg ko daa am luñ ci war a jëlee mooy nañ waaj jot na de nañ waaj sa waaj du dara lu dul loo fekk la ca nga bako loo bañ dee fekk la ca bako bu ko waaj nañ waaj mooy lan santaane yi borom bi subhanahu wa taala nañ ci góorgóorlu na kem nam yelle santaane borom bi subhanahu wa taala nañ ci góorgóorlu kem nam yelle bokk yi nañ waaj mooy lañ terey borom bi subhanahu wa taala nañ ko daw kem nam yelle bokk yi mbir mi du nit ki faatu na rek ñaanal nañ ko dem jeex na de am na ay xew-xew yu bari yoo xam ni dinay xew nit ki bu fi jugee ba ñu ngi koy waajee ba ni ñu ko jébbale boroomam ba ni nga xam ni nit ñaa ngi dellu dégg googu muy dégg tànk yi booba lay xam ni moom jóge na fi ay xew-xew mooy am ba ëllëg yawmal qiyaam léegi nag est-ce que ñun buñ préparé wul suñuy njaboot ci anam bii nga xam ni imam préparé na ci boppam waajal na ci boppam ci ay ñaan waajal na ci boppam est-ce que ñun buñ préparé loolu est-ce que ñun kenn moo mën a assuré nit yow mën ngaa am li imaamam yaakaaruma ko de ndax man wax naa fii nii man musuma koo gis xëy na am na ñu ko mës a fekkee ñaan gu mel noonu 8 heures si suba alquran xasida ba midi fii nii musuma koo gis am na man fekke naa kaamil boo xam ni ñaan goo xam ni kaamil ba mu jeexee ca la mbir mi pare
suñ dëkk fii Daaru Jóob wax nañ ma dem naa fi ci ab néew keroog damaa tardé sama oto dafa am problème midi laa fa àgg boori tisbaar waaye ba ma fa demee seen mbir laa leen fekk bu ma jullee tisbaar ba pare dog ya ma fa dogee joxe dañ ma sëñ bi de li nga fi def boobaa sa subaak léegi kenn defu ko fi kon na ngeen xam ni lépp li may faral di wax rek lépp lu la sa bopp jaralul boo fi jógee jaraloo kenn mu defar imaam li tax mu am lii alxuraan ji ak xasida yi da koo fonkoon moo tax borom bi fayee ko waaye moo tax lépp loo xam ni yow jaraloo sa bopp nga jël sa temps def loolu boo fi jógee na la xam ni jaraloo kenn mu defar la loolu moo tax nañ waaj lii daan moo doon ay seede yoo xam ni bëgg nañ malaaka yi yóbbaale ko ndax malaaka yaa ngi wàcc tey wàcc nañ fi bu ngeen ko yëgul bu ngeen ko yëgul pour jël si seede ndax fii la doon jullee ñun la doon àndal ñun la doon bokk ak waxtu yi man moom daanaa bokk moom waxtu yu juróom fële ñu dëkk sa Médina Fall sa marché mango kon mën nañoo seede ci moom loolu wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin